man dama bax si yow mu tax nga faase awo bi. man it boo naa. sa kanam mel ni rond point kaas ba. li nga def sa jabar. sama am sa jëkkër naan ko sa kanam mel ni rond point kaas ba. sa tànk yu seew mel ni xala. tànk yi nii nga koy bàyyee moo la gënal. nga réew de. man sa jëkkër ngay saaga. góor du projet yow xamul loolu. Sénégal léegi jigéen mooy projet jigéen mooy projet. jigéen it du projet bi. gis nga Tambadio yi muy denc ci ginnaaw lalam noonu nga teg ne ay cuuraay la wala ay cocktail molotov la. ay booy man ragaluma loolu. waaye man du ma tapet. wala cuuraay makka. waaye gawe googu gii nga ma sarax xam nga du saraxu de téye sa sarax. yow ndekte yoo jabar célibataire. waaw yow yaa soxla gawe gi nag. lu ma koy soxla. da ngeen di commandeur di yéen seen néeg yi di xun. xoolal booy sama ñaareel bi moo war a ñëw. ñaareel. après lan moo sagat. yow moom li ma la xamal su ngeen buggee morom da ngeen di wut seen pat daal. staru quartier baa ngi nii waaye daa mel ni ku réer nag. man du ma seen morom ah. mais ni mel ni yow moom musaguñ ko fi gis quoi. li fi dugg yéen a koy gérer. waaw kon bii raw na leen. acca bay day di leen xiire takk leen ci kaw lal bi monote leen di leen xiire ñuy wax way caw yooyu nekkuma ci seewuma noonu. waaw société bi ñu mel ni yow la ñu bëgg a éliminer. damay déranger daal. jëlal da ngay déranger. lu ma def. man ngay dóor. ci sa taat lay def. kenn du ma yokk de. Chez les colons, my fille, c'est ça. Chez les colons. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Smile mooy gu mbégte mi. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique, c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique, toutes les femmes sont chic. La grande voyante couturière Madame So. Déranger couture chez Biojo. Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé tenue mini Rubia multigama xoolal ma cotonnade bi nag boo ci yëkkati moo gën a mucc ayib gën a doon qualité jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxa original am nañ ko ci njëkk yëpp muy yéen pirxa original loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw waaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de Eva brocart la wut si tey ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soit de qualité supérieure soit booy wut ci adduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dallu boppam boo xam ni dafa dem créer ko daal di indi li nga xam ni moom moo di collection bu doy waar xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi voile douti tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce xoolal ma Fatima yi nag ay pièces Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. Bonsoir maman, teranga Sénégal wuje du ko yak. Takku su du ko yak. Wuje du ko yak. Chez les colocs. Chez les colocs. Chez les colocs. Coloc. Chez les colocs. Chez les colocs. Chez les colocs. Chez les colocs. jëm sama jéegu tubaab baa ngoog maa am lu kenn am jéegu tubaab gàtt sab yaay de du ko weccoog njool mu tooy jonge ma yaasin jaal ma dikkal
ma dugg otoraay mu daanu ci suuf ni day dem dikkal ma nax neexal mu daanu ci suuf ni day dem mu ni ko fabal ma jox biri mu daanu ci suuf ni arrête waay ma jox comprimé mu daanu ci suuf ni day dem fabal ma jox biri yow ma lay jàmm yow tamit di way rek yow man nga way kese waaw way ma yaa fi jàmm waaw du ma jëy manière borom kër yow tamit man borom kër laa di yow tamit man borom kër laa di maay sa borom kër mu neex la maay sa borom kër mu naqari la maay sa borom kër di la wayal bëgg nga kontaan non yaa ma ne bongo man ci dëkk bi waaw loolu kay neex na ci diggante jëkkër ak jabar sama jabar nga ma takk la ci farata ak sunna nga jonge mel na nga war a mel du laay du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne ñoom Tos Gonza. Muy cool. Gonza les boy. Day yegg ci les. Tos muy nice. Waaye cool ni. waaw mais Tos jox ma ci caabi waay. Bul wax dara boy. muy sama caabi lu may fàttaliku. caabi bi. bu leen buntu yee. xale yaa ngi jooyoo. Gis nga xale yooyu di jooy nag laa bëgg ñu feral seen rongoñ. dëgg la. Gars yi yittewoo naa leen de. am benn service mu leen bëgg a ñaan. ma bëgg ngeen rendre ma benn service. boy seen chambre laa soxla pour quelques jours. yaa woon. waaw mais Tos xanaa na nga génne. waaw mais Tos. ma dellu sa langage. waaw mais pourquoi ñu war laa jox suñu chambre nii. loolu ma jaaxal mais Tos yi am nga néeg quoi. boy am naa néeg am naa sax gale xam nga kon waaw. boy c'est compliqué. bu tojul du njëriñ waaw boy ok yéen samay boy ngeen quoi am des fois ngeen di xaw a waaw tarxiis tuuti mais mooy loolu ñu ñoo far boy voilà xam nga mais xoolal boy sama ñaareel bi moo war a ñëw ñaareel. non mais Tos Gonzalez nag di ma wax lu romantique lu neex ma dugg otoraay mu daanu ci suuf ni day dem fabal ni boo dee gor ci ndey ba ci baay ni boo dee dimbali ma yow yow du ma dimbali basta doy na lu xew yow wéy kese yow mën nga wéy kese waaw loolu mën nga def kese wéy waaw yow way neex na neex na mu naan ko si kan ma ca jégg ma jaaga may sa joor saay ku la nul saay yàlla bu sa dara saay loolu ma jox biri mu daanu ci suuf ni yow du ma dimbali boo dee gor ci ndey ba ci baay nit xamoo jaleeg Fatou Mbaye mu Cees ñoo way ma Yaasin ak Jàll mu toj àddina ba léegi sama yoon sa yoon nekku ci sama yoon nekku ci moo tax yow li say maam way sama yoon a ngi ci de teema laa opérawal ni la man lii la loolu fa neex si man lu tax yow samay wayi maam neexu la man sama wayi maam neexu ma instant bi neexu ma sa wayi maam neexu léegi la wàcc liggéey dama bëgg borom kër ku ma teere mu ñëw def ma ay câlin wax ma chérie da nga sonn kay ñu fo ñu waxante lu neex fii day jardin d'enfant bañ fiy fo magum jëmm yu toll ñu looy fo jigéen du bébé jabaar du bébé génn ci yi nga ne nag yow tamit boo génnee am loola naqari nga solu golo ñëw sippi ma ko man sa jëkkër laa sa borom kër laa borom kër dañ koy respecté jox ma cër xaw ma foo meree nag bu fekkee da ngaa mer dama dugg sa néeg rek bàyyi ma man ma toog le respect il faut le mériter waaw sama neex waaw voilà waaw man kay nekkatuma sa neex gannaaw nii nga may def man fa mu dugg sama tànki man tamit bàyyi sama kër bàyyi mu ñëw fii sey ak moom man it noonu laa bàyyi sama kër bàyyi fase sama aawa ndax yow takk la waaw da nga fase sa aawa ndax man baax na si yow waaw man it baax naa ci yow ndax xooluma sa alal xooluma noo mel muñal naa la wax dëgg yàlla ndax jéeg gi nekk ci réew mi bëri nanu sama mbokk yi bëri nanu gënoo leen a rafet dàqoo leen gënoo leen a nekk jeeg waaye dama leen fee ba fi sama aawa takk la man dama soxla ku góor waaw man soxlu ma xale bu ndaw de ma soxla ku góor ku mën a jël comme bébé di def ma ay câlin di ma wax lu rafet lu xam nga lu romantique yooyu di génne dem resto parfois ñu dem noos tuuti yow xamul loolu mais chaque fois damay wàcc liggéey sonn ma
fekk la fii di wéy xaw ma astuloo be affaire yooyu ay Fatou Gueye. man tudd ma fi Astou Laobé ak Fatou Gueye bu ma dugal foofu fu ma fi tuddee Astou Laobé ak Fatou Gueye xam nga lu ma la bëgg a yëgal yow nag kenn mënut a jot sab gàmmu buñ la nee neex na nga fi dàqe dégg nga ku la may yàpp nga boole koo xaj yi yow lii lan la di la woyal lan la ah man bàyyi naa fi fer yi bàyyi fi cuuraay yi bàyyi fi sëri nan li yeeg yëpp topp la yooyu maa ngi la koy jàngal te mënoo ko séeru naan li feer yi ba léegi mi ngi si sa yoon yoo xam nga loolu. waaw waaye nag ni nga koy solee ak yooyu yëpp kii wugul waaye maa ngi ko muñ ah yow lan la yow xamul loolu. waaw li may jonge. waaw li nga jonge jonge ma ba énervé nii. waaw yow xam nga loolu. gat moo gën a saf. ma ne wolof Njaay mu ne leen. gàtt saf am na ay gàtt saf yu nekk ci réew mi nga naan jonge ba énervé. waaw mais du nga ñëw si man. man nag tamit xooluma loolu ci yow man dama laa jàppale xooluma sa alal xooluma noo mel xooluma noo loo am bàyyi naa kook yow seetaanuma la ci kër gi xam nga sa yii ngay def nga war a arrêté nag yow boo génnee ñëw rek boo amee loola naqare léegi nag yow lan la da nga bari wax da nga bari histoire. yaa ma gën a bari wax yow mi wàcc ñëw man di la neexal nga ngay tàkk ci sama kaw régleel man sa borom kër la booy sama ñaareel bi moo war a ñëw. ñaareel non Tos Gonzalez mais est-ce que xam nga ni Tata Mbathio du la lese mais Tata Mbathio agresseuse la et puis moo wax la benn affaire fii ku fi waas moo la dàq waas man jëni dam leen di yërëm dama leen di waase kocok kocok génnee bët bi buti yi mu génnee mais saay non mais grand Tos wax na la dëgg de te gis nga Tata Mbathio yi muy denc ginnaaw lalam noonu nga teg ne ay cuuraay la wala ay cocktail molotov la ay booy man ragaluma loolu booy man du ma tapet est-ce que ay fil booy xamul leen ma yéen booy man la Gonzalez dof booy Mbathio cin bi mu yor ku koy yëngal du man voilà dof wala lan la waay yow fils waay yow waaw mais Tos lu tax nga bëgg ñu nëbb affaire bi mais buy bu tojul du jariñ quoi mais explique ñu mu leer voilà mais foofu ngeen di nekk bu ngeen laajee loolu ma tegal leen affaire bi c'est simple c'est que booy yéen booy jaxal ngeen ma quoi xam nga léegi maa leen tegal Mbathio suma aw la mais salaamaaleykum xam ngeen loolu fon dàq na ko quoi dàq na ko booy mais dafa neex ba pare dagg bee baax boo ko waxaatee dinaa la dagg booy ëppal looy non loolu man ci sama gémmiñ la war a génnee moom Mbathio dafa neex dafa am cas et puis xam nga waaw li ci des mooy neexaayam dagg bi ak yooyu maag moom la quoi est-ce que vous voyez et puis booy bi lébu la nga ne lan donnu suuf si donnu ay gàlle mais gàlle bi ngeen nekk nii appartement bi pour yéen nu mu demee booy pour yéen chambre bi ma leen looyee nii gàlle bi mu nekk ko moom waxal waay chambre bi ngeen nekk ñoom ñii kooku moom pour yéen booy moo ko moom waaw booy c'est ñaata appartement la du ñaar booy moom benn bi waaw noonu la demee loolu nag mooy li ñu naan investissement mu am fu ma ko dëxëñ am fu ma ko lax est-ce que yéenay fil ay dukure du ni jaay jàppa jooli cele kolok dëkkandoo yi cele kolok dëkkandoo yi bonjour papa bonsoir maman teranga Sénégal wuje du ko yàq léegi lan moo la yëg Paa buy wis mat laa fajar gii waaw yow fajar gi moo la jaaxal xale bu ndaw fekk mag mu toog lal mat laam di wis nga taamu sa heure naan na fajar gii yaa ci taamu fajar kay ak lan mos sa yor xale bu jàng wàcc kay lu ci yor ci li mag di lijjanti après lan mos sa gat yow moom li ma la xamal man kii kan lay joxañ moom xale bu ndaw jàkkaarloog mag nan ko lu ma la xamal man lu tax gone yi ku ñu yab ma man lu tax xale yi ku ñu yab ma man xale bi lan la ma war a xamal danoo mën a fen mën ngaa dem nettali fa leneen lu bokkul ak loolu mbo moo ca pàccul tuur ndox du leneen tamit na leer rek fett bu ndaw gii nii gone yu ndaw yi fett dong la
ak muus war ma dukkure mooy ambianceur bi ci kër gi du ay dukkure du lu nu yëg musi lu nu yëg musi ma xalaat wax rek ceele kolok ay dëkkandoo ceele kolok si gasteer yi man lii lan la nii ah waay bay génn ci li nga ne nag waaye yow tamit ah yow la yaa kenn mënu jot sa jikko da ngay solu golo ah dama solo golo waaw waaw lu tax da nga bàyyi aawo bi bu ñëw si man ndax man dama bax si yow yow xam nga man dama jonguma ba énervé man bu ma bàyyee sama aawo ñëw ci yow muyal naa la toppewu ma la alal toppewu ma la dara waaw loo def ma bëgg ko kii meew la sax ceeb gis nga li nga seewu ni jëkkër kenn du ko cof yow sewo yow sewo looy doye ku dijj looy doye ku dijj ku sew ak ku seway ànd man dama la yokk lépp waaw yow ya gën a xam waaw léegi nag bàyyi sa way sa wax yi doof yooyu man dama baax si yow mu tax nga faase awo bi man nan nga baaxee ci man it baax naa ci yow gis nga sa turu bu dimeur yi ngay def laa bëgg nga régler ko yéen nag gis nga li taxoon ba ma cay dugg samay mbokk ni ma tubaab day solu golo day mel nii tey suba mu mel na le bu si des kenn mënu leen a wër seenu gàmm dégg nga looy cuubu nii sama maam nee na sa jëkkër kanaam yi mooy mel ni kii rond-point Casbah yoo xamul loolu sa maam loolu ma ak sa tànk yu seew nee na comme tuuti cadence italien waaw léegi nag xam nga man it samay maam luñ ma wax nee nañ ma sa kanamu jabar ji mel ni rond-point Jonawaaja te Italie ngay mel ni rond-point Milan ngay mel ni Inter de Milan nii ci sama kaw de Milan je suis belle comme les Duomo de Milan ak man mii it boo naa opéra d'arte mi ngi nii waaw man it boo naa yow doo ma dimbali sa boole lan yow mi yaa ma war a dimbali rek leel histoire nga bari yow da nga bari histoire yow yaa ma gën a bari histoire yow mi may fekk ma lay woyal nga may songu sa kanam mel ni rond-point Casbah lii nga def sa jabar am sa jëkkër naan ko sa kanam mel ni rond-point Casbah sa tànk yu seew mel ni xala yaa ma xool ba dugg ci man tànk yi nii nga koy bàyyee moo la gënal tànk yaa ngi lay bégal waaw am na ñeneen ñu ko bëgg nag bu fekkee da ngaa bëgg leneen nga wax ma ko da nga réew de man sa jëkkër ngay saaga waa man dama lay tay ci gàngug lem de dinaa la yaaru par force de way yow kii yow la xalaat yow da ngaa tux wala lan astafurlah mama tux yow da ngaa tux wala lan astafurlah mama tux waaw yow loo may songe xam nga lan la bu fekkee sëy bi bëggoo ko wool Italie say parents ñu jël avion ma woo samay parents ñu dugg oto ñëw ñu daje fii wax lépp ñoo ma la mayoon yow looy xalaatoon man na la bàyyi de dem feneen dem si sama yoon gën sama bopp da ngay changer jëkkër góor du projet yoo xamul loolu Sénégal léegi jigéen mooy projet jigéen nit du projet di yow da ngay changer jëkkër man xaale laa de man na la bàyyi dem sama yoon gisu sa awo bi li mu màgg da ngay xalaat bàyyi ma dem sa yoon da ngay changer jëkkër yow kay kon changer kat jëkkër nga yow kon boo doyalee demal amul benn problème waaw demal dafa am ay coof ba dore ndok yow doo sax xam ndok kon yow xool nga coof li ngay def nii nag yaa ngi njaaloo ci sa xel yaa ngi njaaloo ci sa xel am jëkkër naan Ndakaaru coof la ba doore du ma sa morom léegi doy na wutil coof
waaw man yaboy la waaw man yaboy la waaw putil coof naa la may si léegu yi ndok waaw putil coof ndok waaw fay do bay man xam nga bu ma indil coof bu ma indil coof yow yaa fi indi coof régleel yow yaa régleel wala ma régleel waaw dimbali ma yow man ngay dóor man ngay dóor ci sa saati lay def yow yaa ma yokku ni man ngay dóor kenn du ma yokku de man ngay dóor lii lañ ma waxoon ni ma jukkoy tubaab nit ku ñuul laa benn la nga li ma la wax tàmm ngeen dóor seen jëkkër yi bu ngeen leen defee di leen xiire takk leen ci kaw lal bi monote leen takk leen jaam ci kaw lal bi di leen xiire ñuy wax way caw yooyu nekkuma ci séyewuma noonu séyu gangster yooyu séyewuma ko waaw man sëy nabbee laa ci xam waaye ay sëy lii fa dóor ak takki mënoon demuma ci dégg nga li ma la wax xam naa li nga bëgg mën nga bëgg nga dóor ma fayu association femme yooyu di jàpp homme yi dóor jigéen ñi tëj ma ci kaso bi du ma ko def man ngay piécé non lii sa ñaaw xalaat la de sama ñaaw xalaat yaa jëf-jëf ju ñaaw ma wax la ko man du ma góor yooyu man du ma góor guy dóor jigéen bu ma nar a séq ak moom dóor wàcc ko mu dem man nga bëgg a piéger gis nga sa crise d'humeur yii laa bëgg nga arrêté ko ak man ñu sëy ci njëkk ak teraanga mënuñoo sëy ci nekk ak teraanga nga jël say xiir ak say mënat te wan ma gannaaw dégg nga réew mi am na ñu ma fi mën a takk ñàkkuma dégg nga na dem dëpp sama bopp dugul demal yow ñetti fan yow pini naa la ñetti fan doo ma gis ñetti fan du ma fanaan ci biir néeg bi yow ñetti fan boo ko ci canapé bi laay fanaan di nga xam dégg nga gis nga tubaab ni ñuy def di la piéger ak di xiire naan bébé la di dindi ñeenti bëñ noonu la demee et puis mais moom dafa am lenn lu mu yor ci jigéen li ci des dañ koy wuti feneen li ci des mi ngi ci ay moromam dama koy jëli yow ku tons yow ko këpp kaay tëdd rek lañ lay doyee quoi ci gaale bi maanaam kaay tëdd boy moo bëgg ñu waxtaan teg ko ci axe quoi non bu ñu yegg fii si wax nga dëgg booy yow même bu fekkee tons bi noonu la mel waroo ko wax nga réew quoi nga xamadi boy régleel sa copain quoi même bu fekkee tons bi day def loolu waroo ko wax boy dencaatal loolu si dencaat ko non dugalaat ko fi ko jëlee dëgg mais même bu fekkee tons dafa mel na waroo ko wax da nga xamadi quoi xam nga dañuy waxtaan quoi waaw nañ ko teg ci axe rek xam nga waaw yéen ay nante ngeen dëgg tons yow visionnaire nga quoi yow biskat nga boy àdduna noonu da ngay gis noonu la demee et puis yéen chambre bi xam ngeen nu mu demee jàpp naa si wala jàpp nga dëgg la jàpp nga ci économiser quoi noonu la demee boy non dañ si jàpp tons dañ si jàpp parce que jàpp la nga ñu gën a gore kon daal su ma la déggee mooy nañ la nëbbal affaire yi ba du dem TikTok quoi merci boy maanaam pas de publication ni de amee jeex na bu duggee foofu rek fii la gënee loolu rek laa bëgg yéen samay boy ngeen ay nante ngeen boo ngeen ko defee gën a yàgg ci chambre dëgg la man de en tout cas du ma ko def man mënu ko kan moo koy def yow tamit mais wax rek waaw neel ñun kay neel ñun bu ngeen ko defee rek ñu déggoo. man ko publier yéen samay boy ngeen ñoo far waaw xoolal bu ngeen ko defee rek yàgg ci nekk bi. non existence ñun dañ la fan. parce que gis nga courtier bi nga nekk dans la vraie vie. mais da nga nekkee courtier dans la lamb. mais boy àdduna loolu la àdduna day nekk courtier xam nga nekk visionnaire. yaa ngi fil di teg di teggi di tëj di tijji di doxal. allez sama boy. yaa toos toos. mais toos dafa ñàng ci. mooy xam nga man lan laay yàkkamti. jour ba affaire bi di exploser. non mais boy bu tàmbaatu bu ko yëgee xam nga lu ñu doon boy. kenn bu am virus bu nekk ci biir machine. ba nga dégg. Une menace a été détectée. boy. takku suuf bi bu jëgee ca kaw. man de sama yoon nekk si man. en tout cas ñun xam nga lan la. na location bi di wàññeeku. te daa mbaa ci du ñu may yenn saa ceeb affaire yooyu. takk jóg. lu yomb moom opportuniste la. ñaari jàmm la am. mbaa cooxali. bay day jugaat na waay. xoolal lii. acca cum. xoolal bay day judiwaat na. laa ilaaha illallah. yéen kañ ngeen di wax Bayde.
waaw mais xoolal daamine bi xoolal daamine bi. loolu sa yoon sama daamine. mu ngi mel ni staru koñ bi xoolal dagg. du ma seen morom su ngeen buggee morom da ngeen di wut seen pat daal waaw te nag que ça soit la première et la dernière fois ma romb leen ngeen may ak di ma wax benn mot. staru quartier baa ngi nii waaye daa mel ni ku réer nag. du ma seen morom ah. waaw su ngeen buggee morom dem leen wuti seen pat daal yéen a ngi dégg. waame barki Rasulillahi dox nañ ci quartier ba sonn mais mosuñu gis ko rafetee nii tegu ci temps ànd ak heure. man xoolal sa style moo may daaneel. xoolal fi nga génn. regarde-moi ça. waaye yéen kii doon mel ni cuuj kii di mel ni janax ñu taxaw sama kanam kii di ñaañaaral di mel ni xool sax. yoon kon yéen si quartier bi ngeen dëkk. fii lañ dëkk waaw. cela veut dire que ay ñu réew ngeen. amu leen bergoñ. non bu nga gisee noonu. amu leen fulla amu leen fayda man ngeen di wax naan xale bu ndaw ak lii man bu ngeen buggee xale da ngeen di dem te gis nga li ma leen wax yéen. su ngeen ma moytuwul dinaa leen boole koo xam ne dina leen dóor ba lem leen. kon dayoo réere nga mbir. xanaa xamoo quartier bii nii. waaw ñu ñoo ko tracé. man quartier bii. yéen dëkk fa ci lañ bokk dañuy doog a ñëw. non yaa ngi réere mbir. mais koñ bi ñun ñoo tracé cartographie bi. cartographie ban fii. wala ñooy xool liy dugg liy génn ak yooyu noonu. ñoo koy gérer ciw. booy yaa ngi yaakaar sa bopp de xanaa xamoo ne man dong mun naa la takk. cela veut dire que nag yéen ay sans domicile fixe ngeen. sans domicile. fixe waaw non. SDV ngeen. yéen ay SDV ngeen. SDV. ok. SDV mooy la géographie laa ko xam. sans domicile fixe. sans domicile fixe. non. ay taxawalkat ngeen. non du tout c'est que ñun. pour ma wax la un peu suñu historique. waaw ba ñu dugg see ci koñ bi. ñun dañoo jox benn responsabilité ci koñ bi quoi. pour lan. bon parce que ñun lépp lu fiy duggal lu fiy génn. ñu ñoo koy gérer. voilà. mais ñu mel ni yow moom. musaguñ ko fi gis quoi. li fiy dugg yéen a koy gérer. waaw kon bii raw na leen. acca. bay day. lenn laa leen di yëgal. waaw. xamu leen ki ngeen di waxal nag. moo tax ngeen ñëw di ma agressé ak di ma jéem a def ay agression verbale. naan ma waaw lii laa su ngeen ma moytuwul naa leen boole ku nga xam ne daf leen di dóor ba damm leen te nag lenn laa leen di yëgal. waaw xamu leen ki ngeen di waxal de ceinture dam la. ceinture. waaw mais loolu la ñuy wut sax ñun. nga di su ngeen ma moytuwulee. waaw yéen dinaa leen nëbb jant bi. waaw ndax duma seen morom maa ngi leen di wax ngeen di augmenter di yéeg dinaa leen boole ku leen dóor ba damm si caabi ji. xoolal ñun duñu la nëbb jant man xoolal dama lay wane ci lumière bi xoolal est-ce que xam nga ne mun naa doon sa borom kër yow. cim. waay. yaa ngi ñaax de. dama kontaan. kontaan na. sa style moo may daaneel man. waaw. cim. soo loolu yow kan mooy sa borom kan lay wax yow. yow. booy bi def na toutes les guerres nag loo ko xamul. yow da ngaa def 39 45. waaw. da nga koy wax ak ñi nga àndaloon def ko 39 45 gis nga man 14 sax fekk mu fi. yaa ngi dégg. acca. kon yéen may jàpp nii. waaw. nee naa la kay. kon yéen da ngeen may doxaan nii. yaa ngi si taa. yéen da ngeen maa nopp. waaw gisoo loolu. damay nopp seen tot seen. bay day. du laay du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom la ñooy dugale ci bopp njaay lu ne du war ma dukkure mooy ambianceur bi ci kër gi du ay dukkure du ni jaay jàpp ma jaay doole man yàlla bi la ëpp doole wan lu ko moo la ko may gisal boo ko xamee jëlal salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi. yaa bu nañ def. sant yàlla bu bàyyi baax jàmm alhamdulilah. alhamdulilah. ah. di jóge ko daaw rek. alhamdulilah bàyyi jàmm. sant yàlla alhamdulilah. am yàlla jox la. pardon ma laaj. gawe gu wow gi pour lan. fekk moom mu toog nga yëkkati gawe jox ko pour lan. sarax la. sarax dama laan duna ku ni sarax man. ah. waaw. sarax dafa am dañuy xool du jullit nga may jullit. waaw. ñu digal ma pour ma sàq sarax. waaw.
bu ma ñëwee romb taseeg yow ah jëndi naa ko ba ñëw ma ñëw fekk la ñu ne ma boo demee ba ci bopp koñ bi koo fa koo njëkk taseeg jox ko maa toog ci bopp koñ man waaw lan la moo yow sarax avancé na léegi di ah ñuy sarax bay sarax ay gaweeg cuuraayeeg yooyu waaw xanaa sax boo may sarax bu doon sarax bu civilisé la waaw sarax bu toog ndax bu doon sarax dëgg la da ngay xool li nga gën a bëgg nga sarax ko lii mënoon na nekk cuuraay jidda wala cuuraay makka waaye gawe goow gii nga ma sarax xam nga ne du saraxu nit téye sa sarax man duma ku ñuy sarax ci engrais waaye yow sëñ bi xanaa yow su fekkee bëggoo ko sax nga yóbbu ko jox ko sa soxna mu nga sarax ko jox ko waaw mu taal ko yoruma soxna voilà nga ni pare naa sarax bi pour man ñi am jabar la am sëriñ bi daal ndekete moom dafa aay dafa aay nu ko aay loo yow ndekete yoroo jabar célibataire nga waaw yow yaa soxla goye gi nag lu ma koy soxla da ngeen di commentaire di yéen seen néeg yi di xun te yow ku mel ni yow mii waaw lii yow la yelloo maa ko yelloo waaw yaa ko gisee noonu waaw xam nga sa sarax si daa commencé metti ni ngay saraxee metti na yow ni ngay saraxee moo metti sarax boo xam ne dañ la ciy xas wax la foo koy dugal ak foo koy def ak camembert ak lépp ñëw waa rek maa xas sarax ànd ak sa xas du jàpp sarax bu ànd ak xas gis nga man du ma n'importe qui ba nga yëkkati ay cuuraay dama ko jox te sax sarax xoolal dimbali ma rek am na yoo xam ne man xam nga lan la te ku baax c'est à prendre ou à laisser yaa xam jox naa la ko ba pare dugg na ci say loxo ba pare dootuma ko laalaat man kon sànni ko maa nga def seet noo ko def man jox naa la ko pare en tout cas jóge na sama loxo rek dugg na sa loxo li si des moom yaa koy xool xam nga àdduna ñu bëri xamuñu objectif u sarax man maa xam njëriñu sarax xanaa xamoo sarax dëgg objectif bi sacrifice la sacrifice mooy maanaam bu ma jëlee ànd booyal ba noppi jël ko ci sërëx saxaar sa jóg ngelaw gu jóg saxaar si topp ma muutu saxaar si mu ñëw mooy lépp luy bonheur ci man jóge na ci man ñëw ci yow luy malheur ñëw ci man du ma ko def sacrifice la jël sa gawe tu t'es trompé de cible nag yow amoo bonheur yow malheur nga am waaw société bi ñu mel ni yow la ñu bëgg éliminer xam naa moo tax rek sëriñ bi jox ma pour ma sarax damay déranger daal jëlal da ngay déranger lu ma def ba war leen déranger yow xamoo li nga def waa teel sarax teel sànni ko teel gawe bi xoolal nga sànni ko man joxe naa ko pare surtout bu dee deel teel gawe bi mais xam nga dëkkandoo yi par kanam laa war a wan nit ñi ba ku ñu rek luy mbalit ñu jox ma ko man mbalit ñu ne dukkure mbalit ñu ne dukkure dama rukk yéen waat du war ma dukkure mooy ambianceur bi ci kër gi du ay dukkure du waxal waay Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Smile mooy gu mbégte mi. Waré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Waré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. Chez les colocs